إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما وبركة تجمع لي بها خير الدارين. آمين يا رب العالمين. noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak ci bis bi mu mel ni bis bi ku mu neex da ngay wax ni benn bis mënu koo féete kaw ci cëslaay yi ak ci dalil yi. maa waxoon Sëriñ Modou Seck mi nga xam ni mooy sama wóllëre te bokk ci mbooloo mi ma ne ko ngant yi bari na jamono xat na fa nu bàyyi ko sori na magit mënta toog yenn toogaay yu yàgg yi waaye woola ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam nga am ngant te xeexoo ngant la ba ñëw dafa wóorul ñëw ba teewit ñu jox la ci kàddu néew ca xam-xam tax nga gàntu kàddu ga tamit wóorul du xel kon dañu jël kàddu ki rek ci rafetlu seen jëf ci fi mu tege bokk ci li nga xam ni daf ci am yooyu nit da koy def ba pare di ñaan ñu nangu ko waaye lii dafa bokk ci li nga xam ni sama borom moo wax da ko nangu ba noppi kon def gi mooy jafe def gi mu mel ni tawféex la ci bu la xiir ci def gi rek nangu gi yow sa yoon nekkatu ci ndax loolu dali tegtal yi dafa yaatu lool mu ne su koo saraa sax doy na ci sëkk inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi la ko jëkk mooy waajib da ko santaane ba noppi soo ko wax def gum ko def mook mboolem ay malayka am inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waajib la wàccul kenn koo xam ne jullit nga ngay gàttañ lu ci di def salaatu ala nabi déedéet wareef la yaa xam lim ba nu muy toll ak lu la sa pas-pas jox ak sa yéene loolu yow sa diggante la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye wareef la ni wareef yépp waree ki mu war te du ko wàcc fekk defu ko wareef la ci bépp jullit mu saxoo di def salaatu ala nabil karim ndax yàlla moo wax ni yéen way gëm yi man yàlla ak samay malaayika noo ngi saxoo saa su ne di jël lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen way gëm yi dee leen julli tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni julli sax boo ko defee ba mu yegg li muy doon farata te dugaloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ga des ko mën a nangu ñaan moo ko wax foo ko mën a ñaane yaa xam loo wóolu ba ñaan ca ba jàpp ni faw des koy nangu nga naagu ci bañ caa boole salaatu ala nabi yonent bi wax neen deesu ko nangu kullu du'aun muta'alliqun hatta an usalli biha bépp ñaan moo xam kooku secret bu mën a yor
moo xam lu mu naagu ca la muy ñaan jàpp ni war nañ koo mën a nangu te du ànd ak salaatu ala nabi daañu tax anil hawa du waxee bakkanam lu mu wax yàllaa ko wax yonte bi ma wax ni bépp ñaan lu mu rëy rëy lu sirru ba nga yor rëy rëy loo wóoluwul la ngay ñaan nga noppi te julliwoo ci yonte bi neen dañ koy aj ba nga deesu ko nangu waxu ko ndax ñaan nga xamul loo ko ñaanee waaye dañ koy aj doo jot ci li ngay ñaan feek julliwoo ci yonte bi alayhi ata an usalli biya kon damay wax ni waxtaanuma ngir gën a xam kenn salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi mënee su koo xam nderiñi salaatu ala nabi ak dayoom du lu mën a xam li la yàlla tawféexe nga xam ko ci loola nga ca ngay sañ a waxtaan yow ca ngay yem waaye du kenn ku yàlla bind ku xam dëgg-dëgg dayob salaatu ala nabi waaye man nabi gi ngeen nam na bi jëm ci ak fii ngeen toll moo fees sama xol ba bam ma ko ma ni ko ngant lu ma am dinaa ko bàyyi su ma sañoon ni boo ñëwee may bokk ca ñay toog di déglu ndax ma dolli ko moo tax gàntaloon naa waxtaan wi waaye moo ma ñaan ni ma faw nga jël donte ka ñaari baat la dafa ma doon gën a sax toog di nab na bi ni yéen ku nu gën a xam ñun ñëpp toog di wax nuy taataan ndax moo ciy dàq sëriñ bi def ko ba yegg ca njobaxtal la foog kenn mënatu la weesu mu wàcc ba tolloog nit ñi defal leen ci luñ di mën a jariñoo saa su ne ba wàcc kay fa mu ne kenn jotewu fa loolu du wax daanukat luñ xam la ba noppi waaw ndax machine yi ngeen yor sax léeg-léeg ngeen jëfandikoo da nga koy limité ba mu jox la li nga soxla waaye doo ñëw rek yeggale ko fa kottan gi yegg lu ko mooy mu yàq sa appareil yu bare bari ak leneen loolu saa yu rek la sakkantuma sama borom nag dafay yegg ca njobbaxtal la wàcc ba tollum nit ñi def ci luñ mën a jariñoo adduna ak alaxira xirtal ci nit ñi joxuñ leen ko jiitu nag jiite leen ci ñu topp ci gannaaw salaatu sitta bi mati sitta taati ibatama ci saa yi du yàq dara ci roy gi ma koy roy arfan bi arfin fu mu yëkkatee tànk ma teg ci sama tànk ci sunna foo gis tànkum njol ma ka gisoo sama tànk fa nga jaar njol ma ka jaaru fa ma ci saa yi tànk ak tànk la maa ngi moom di ko roy ci sunna bàyyiwuma dara waaye nag li ma ngëpp ba du ma rëcc nii too ko ci sama digg ak moom ba du ma réer du ma rëcc salaatu ala nabi la salaatu sitta bi mati sitta taati ibata maa ci saa yi mu yegg ci foo xam ni yamoon ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim doy na loolu la yàlla wax dolli wu ci leneen xam gi mu xam yàlla dox ci yàlla ba am stratégie boo xam ni ci diggante ak boroomam spirituellement kenn fekk ko ci mu jël salaatu ala nabi di ko tëggee ni ko neex ni tëgg bi di jël wurus tëgg ci lu ko neex ba ku ko gis su la wurus jaralul woon sax ni mu ko def jaral la ko maa ngi ndax yéen a ngi dégg mu jaar ak salaatu ala nabi foo xam ni tëgg sax mënu faa jaar ak wurus foofa wala bu déggul lu ko neex tëgg ci modèle bu ko neex li gën a xew ba bu la wurus jaralul sax niñ ko def tamu xew te mënta ñàkk tax nga jënd ko te bu demee ba xewee nga yot ko tëgg mu xelliwaat wurus tëggaat ci lu gën a xew loola jox la mu dellu ci beneen valeur bu dul booba foofu la sëriñ jaar salaatu ala nabi jar bu ko tarbiya ko ba mu ko rumbax xamle li salaatu ala nabi di jariñ dëgg ndax maanaam yan nag yàlla ba mu wax ne julli leen ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam surub salaatu ala nabi ak dooleem yàlla def na ko ba noppi ja waaye la tax muy wax dëgg mooy rasulullah mi muy julli ci moom mooy kan diggante bu sew ñaar yu ànd dend te bokkuñu nit ki mën a saxoo salaatu nabi saa su ne te du yëg bëgg ci xolam ci Mustafa sëriñ bu dàq loolu
ndax kat soow li muy neex neex boo amul suukar mën naa am bu la wex wa jubuwul mbaa ki doo ko mën a jariñoo te comme soowa mën a ànd ak suukar te bokk nu fu nu bàyyi ko te mënta ñàkk kon lii bokk fu nu bàyyi ko tey sans borom insisté yi ay yoon ndax ba ma waxee salaatu ala nabi rek benn aaya def ci alxuraan noppi ci waaye fa mu teg njool makka moom lim ko wax mënee su koo lim ci alxuraan kon dayow ba moo tax ñuy wax ki muy julli ci moom mooy kan lan la war a toll ci ñun nun ko war a jàppe nun war a gisee mbiram foofu mooy dayoo bi su fekkoon salaatu ala nabi mooy tolluwaay bi ku la ko dàq def ëpple la ko du doon sa morom ndax xel du ko nangu koon waaye fi nit di béy ba def benn salaatu ala nabi mu wecc ay junniy salaatu ala nabi foofu mooy dayoo ba kon kursu bi mooy mahabbatu rasul bëgg yontu bi alayhi salaatu salaam foofu la joxoñ nit ñi moom it li muy wax lépp salaatu yi da koy wax di ko teg fa ko yàlla teg waaye lu muy insisté ci jour moom bëgg gi mahabbati al muxtaar sayyidina hubbul maxaaniya wal ahlina wal walada kon pikiir bi efficace na waaye lu bala nga koo jëfandikoo muy faj bu ñu la ne pikiir efficace na te li mu dal amaana sax yu baaxul ci yow du sa mbir waaye efficace day tax nga fab rek pikiiroo ko da ngay xam pikiir bi xam li muy jariñ ñu testale ba xam li mooy sa pikiir ñàkk koo jariñoo tax nga wér ni nga ko bëggee bay bajantu kon salaatu ala nabi xaqiqatul njariñam mooy bëgg yontu bi alayhi salaatu salaam moo tax yim ci def qualité la salaatu ala nabi mën naa doon quantité boo ca am doyul bu la neex bañ a teel ko bañ a naan sax dëkkee ko lu du lor kenn luy jariñ képp la yàlla noppi na ci segg na ko waaye nag qualité ak quantité dañoo bokkul maa ngi jégalu ci waxin wi bëgg mu gën a leer rek mbir su fekkee ni quantité bi da lay jariñ soo ci amee qualité bu doon quantité maa ngi jégalu ci waxin wi baati nasaraan yi damaa xam ne moom ngeen di gën a dégg man sax dama ciy cof fortaatu rek waaye bëgg ngeen gën a xam dëgg-dëgg li may wax laa ci jubbu maa ngi koy tuub lu am valeur ëpp valeur lee ba pare gën koo bari man nañoo tolloo moo tax moom bari gi moom la dégg salaatu sitta bi maati sitta ay ton yu lu ci kenn mës a def ba ko yàlla waxee léegi ba mu ko diglee léegi lu ci kenn mës a def na ko ci quantité waaye mu xam ne jamono dina ñëw nit ñi xat li nga yéene ci quantité mënoo ko sa jot mayuloo ko wala yu bari say xat-xat lu mu mën a doon lu ne mën na laa am waaye qualité bi mooy lan mooy nga bëgg a may nit million te soo ko doon wàññi pari 1000 francs da nga ko naa indi saak nga xëcc sec bi bind ci 1 million jox ko mu lem ko def ci poosam lépp pour mu gën a leer rek waaw hikmatan ni nit di def sec jox la segu 10 millions nga def ci sa poos wala sa kalpe foofu la jaar salaatu ala nabi qualité bu ne la ci def doy na ci yi gën a siiw rek du ma dugg ci sori yi day nuru di woote leneen te taxuloo jóg yi gën a siiw rek yaa rabbi salli bi salaam ala nabi yi fi dawaam ci jës bu jullil sëlmal te bul bàyyeeti nay wéy ki julli bu bàyyee ngir sonn mbaa mu lottu di nelaw mbaa mu tàyyeel lu ko mën a dal yow wéyalal yow julli gi sans borom fekk yaa ngi fi dee ko wéyal nga xam ne benn bi ñemewoo ko wutal lim sàngam la ku ko def rek yaa wax loola neex benn bi ñaata salaatu la wecci ku ko wax rek yaa ko xam li nga lim ba naw ko lii romb na ko yaa rabbi salli bisalaam ala nabi fi dawaam yow bul bàyyeeti del julli sant bi rek del sotti xéwal ci moom rek ki ko def pare na ci yow yaa ngi Moustapha ci des te doo fi jóg te doo sonn doo tay yow wëyalal yow loolu am na lim yaa rabbi salli sarmada lool beneen bayit ba fa sës lool la ndax yow man ngaa xam nu mu ko sarmada
nay dem rek salli dawaama wazid salaama jullit faw nag te bañ a bàyyi yow salli dawaaman wazid salaaman te di ko dolli jàmm ki ko wax pare na ci loolu la ci lim ba foofu la ci mën a yem yow amoo lim te doo fi jóg doo sonn doo tàyyi salli dawaama wazid salaam washkur xilaama liw bi naay salli wa sallim alal mutammim wa kulli yasim bilantihaay bu mu am yemu bu mu yem fenn yow yàlla del dem ak moom loolu qualité la boo xam faw nit ñi dégg ko te xam ko li ngay sóobu yeneen sa bëgg la jamono sawaa jar na ko lu la bëgg xiir rek jar na lu ko waaye nag bu dee da ngaa xam te bëgg a def lu bari tëdd ci salbalal def ci tuuti nelaw du la yàqal dara te ma ngay wëy te loolu dara du ko dindi lii amul sax waxi daanukat mbaa leneen sëriñ bee ko wax te segoom nit ngay ñaanal mu nangu nag sàkkantuma Moustapha waaw ndax yàlla ni moom mooy sama kook may kookam man yàlla maa ko tànn mayel sa xarit bii nangam loolu gaawul bëgg gi kon bëgg gi mahat mahabbati al muxtaar sayidina hubul maxaaniya wal ahlina wal walada buum gi ngay ngoy ba mu yóbbul ci bëgg Moustapha buum googu du dagg du yolom mooy salaatu ala nabiil karim waaye fa mu la jëmee sens bi mooy nga bëgg Moustapha alayhi salaam yu jawiru kulli xadiman lahu bihi bii kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay noonu naa seew buub lu ma am ak ñu ma am dem Madinatul Munawwara toxu ji fa te dootuma dellusi sax ca xabroom ba su ma xëyee gis ko su ma gontee gis ko nekk fa di fa yëngu muy sama liggéey adduna ak ba nu lem dënd bi du ma fa jóg yu jawiruhu kulli xadiman lahu bihi jublu ma ci loolu di ko liggéeyal féeteeg moom foofa bañ faa jóg Moussa ni ma ëpp naa def yow liggéey biñ la sos yow doo nga ko man te bàyyi ko jëm feneen du liggéey bi toogal bu liggéey bi yekkee maay fab man lu ma am ñëw fekk si la raxuma ci waxi daanukat ma waxi boppam la te mun ma koo tëb xadi man lëxoo bii kuntu saa xurbin waxat ma ni ma nag xanaa bu ma la xëccee ba nga sës ci man ba mu wóolu ni yaa sës ci man di nga nangu ma ne ko waaw ma bokkoon ca ñi gën a jege ci lépp ma bokkoon ca ñi gën a sori ci lépp kañ la Moustapha feeñ kañ la Xaadim feeñ junni at ak nangam fu Moustapha dëkk Madinatu Munawwara fu Sëñ Tuubaa dëkk Tuubaa ñaata millions de kilomètres Moustapha lu mu doon arab kii lan la ajam wolof lay lakk donte nga naan na la nga laamool arab bokkul wet ku ne mu gën faa sori ba bu doon xëccoo ci Moustapha du mën a jël paie ndax la dox digganteeg moom dafa bari waaye teewul wet gépp mu fexe ba jël fa paie ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam samp xel woo xam ni geesuwul taxawul negul kenn ba kenn dabb ko laxat sabaxtu falax fa ala ahadin ila ala ahadin axsaw mawlaahu ci liggéey bi la bokk génn ma salaatu ala nabi dama bëgg ngeen xam fi mu jëmee nit am lam koy defal ndax yoon woo gis ci dëkk la jëm topp yoon wi dox te doo yëg ci dëkk ba taxul kenn a jóg salaatu ala ni fa mu la jóge mooy mahabbatu rasul alayhi salaatu wasalaam ndax moom kenn mënu koo xam li nga ci xam ngay wax ndax moom boo jàngoon siira jàng téere yépp sësoo ngaa ku xamul araf ku la ko gën a xam soo jàngoon siira jàng téere yi war a xam ne Moustapha ba jeexal ko sësoo ngaa ku xamul araf boo bindee turam jox ko du ko xam ku lay gën a xam Moustapha ndax wàllu yu jàngul amul secret bi yàlla kenn mënu ko lijjanti jéem a xam fa nga cay dox lañ la sant moo tax mu ne taarifuni qabla an taabu dem leen xam ma soog maa jaamu ndax moom Moustapha xam ko laa bi kasarati riwaaya du dajale ay téere bu ne nga ni jàng naa ko firi naa ko bal innahu nuurul ma diraaya leer gu nu lay sol la defal la xaas mu fees dell sa xol lu nit naw ci xam-xam ba wax ko ci Moustapha nga xeeb ko ba tàyyee koo déglu mbaa boo koy déglu sax warumaay tax nga di ko déglu nit dina dem ba yegg foofu yusayiruni kal aali wa sahbi sarmada kaay ma defal lu gën a neex sës ci man nga mel ni sama ñoñ ñi doon sama deret ñu leex ay surafa u sol naa la sama deret ku la jàmm sama deret ngay naaj ci man
ahlul bayti yaay seen njiit mu ni yu sayri ni kal aali maa ngi ci ahlul bayti ku ma jam deretu rasulullah wa sahbi kaay ma defal la ñaa xam ne ñoo tuur seen deret xare yépp ba faatu ci xare nga sëse ci man noonu xanaa bu la moo la ko defee doy la mu ni nangu naa mu ni yu sayri ni kal aali wa sahbi sarmadan ala ëllëg sax lay gën a feeñ buñ dekkee ñu xam ni fu Moustapha feeñee boo ma gisul ki nga gisul Moustapha alayhi salaatu wasalaam wala xaada sirran xaaba an xayri muhi ma mujj doon ci Moussa mbóot moo xam ne ku dul man ak moom ak yàlla sa yoon nekku ci mënoo koo xam doonoo ci dara bàyyiwul kenn nag foofu la dox ci salaatu ala nabi ni bërët Moussa di géej mu nuuru ko ba lab ci fitti génne loo xam ni su koy wax da koy junju du ko ñemee saraal samsu sumuusi raxsu ruusi bahrul duhuri lu ne mu tudde ko te li tax muy wax da koo tënk waaye saraawu ko su ko waxoon doo ko mën a dégg yow alayhi salaatu wassalaam fekk fi téere yu bari quantité salaatu ala nabi bu ne ñu indi ko dem nañ ba wax ni su ma juumul ca téere ba salaatul fatiha juróomi téeméeri salaatu ala nabi lay benn peru salaatul fatiha nga wax ni allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima xuliqal xaatim lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdaarihi al asim te juróomi téeméeri salaatu ala nabi la taxaw te ki ko def sañ na koo def dafa nuuru ci Moustapha ba xam ko am ci ndigal soog koo def sëriñ bee ko wax salaatu bu ne tunjina salaatu tunjina juróom-ñaar fukki junni juróom-ñaar téeméeri benn bis juróom-ñaar téeméeri salaatu ala nabi salaatu nóor allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lu muy nóori jalaali wal jalali kamal wala xëy sidna jibril al mutaqabil junni salaatu ala nabi la waaw lii xam nga lim bi junni xam nga lim bi waaye salli dawaama salli wa sallim sarmala salli wa sallim ala mutami munoo am lim bi te yaa ngi koy jéggi di gëstu ji yu xóot yoo xam ne amaate dina jëlal temps kenn dàqul ku ko def nanu nab na bi ci yépp nag waaye xam li ñu indil mooy kan moom mooy lan yow nga dugg ci téere bi li ngay daane yépp ay junniy salaatu annabi bi lay daane bayitam yi te waxu ko ñee dañoo wax seen bos salli salaatan tajma'ul xayraati loolu fu mu yem na boole yiw yépp te ànd ak alaaxira la wax nëpp mi ngi mel ne li nga soxla lépp nga wut darab bu jóol ko ci ñu ëmbal la ko ne yanul dem tajma'ul xayraati muxjilatan dalailul xayraati na gàcceel sax dalailul xayraat boo génnee Sénégal làkkat yu bari Mali Guinée xam naa ci dara ba ci naar yi sax nangu woon ni ginnaaw alxuraan téere ëpp na ko doole xanaa bi si tuwaa demee gànnaar ban gis waaye ñëpp li mu yóbbu ci nit ci yàlla kenn xamul nu mu toll dalailul xayraat boo demee la ca boroom sara ma raaytu mislu Seexuna Jazuli moo tax ba mu demee ci géej gi warma ji ak topp ci ginnaaw kum fi fekk te nangu ko amul benn complexe topp ki mu war a topp ndam la koy def li jafe léegi ñu bari complexe ci topp ku war a topp ngir xëy na yaa ko ëpp dara ji ci saa yir soo ko wàccee yàlla ñu ni na bokku ci sax li may wax maa ngi jégalu maa ngi dugg ci leneen ndax man damay waxtaan ci fànn yu bari moo tax léeg-léeg mar sartaat waaye kon nañ yem ci salaatu ala nabi ba mu liggéey Jaalibatul Maraaxib ba noppi ni Jazuli daan na toon boppam xaaral ma natt sama bopp man tax mu ni keroog la def Jaalibatul Maraaxib bi sànni ca ndox ma yóbbaloo Mawaahibi bi naan yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalailul xayraati fii nusuli bu dellu see ci man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful ba mu demee ba naago ab sàndarma bu tudd Moussa malien moo ko fab jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu na sëriñ bay aarif
faw bu nee dalaayul xayraat koo xamul taarix bi Jazuli doo xam li muy wax. Jazuli ku yeggoon ci yàlla bëgg yonent bi ba yemu ci kenn ñëpp nangul ko mu liggéey dalaayilul xayraat yi tur wu mu ko bëgg a jox rek xeeb ko tur wu mu jëgg a jox téere bi rek xeeb ko nekk naa natt sama borom ba xam tur bi ma ko bëgg a tuddee ndax méngoo na ko ba xam téere bi jagoo na ko mu déet mu bàyyi ba nit ñëpp nelaw xaaju guddi bu la neexee nga 3 heures du matin jëm suuf mu génn gisul kenn mu dox ba ca man ni ngi soree kenn fekk ko fa moo yàlla képp mu gas ba mu xóot dugal loxoom ba loxo bi mbagg mi sës ci suuf si mu jël perkaal laxas ko laaj ko lañ ko sabbal ko wormaal ko ni ko maa ngi lay denc fii yoonu kenn nekku ci kulul maak yonent bi ak yàlla su fekkee cër bii ma wut ci yonent bi am naa ko ba sañat liggéey téere bu ma fiy bàyyi mu yeggale nit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ma fekk fa ma ne te duma ko jël si su fi doxee ma xam ne nangu wun ko dem boobu arab ñu ngi baaxoo di def ay rixlat ay njëg dañ daan jaay ay luuma bu demee dëkk sàngam jaay fa ba maa ngi jégalu ci guddal gi de dama bëgg mu leer rek bu demee ci dëkk jaay fa tuxu dem jaay fee ba liñ yor jeex ñu wàññi ku ñëwaat moom la yàlla di wax Muhammad naan ko li ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt fekkuma leen ngeen doon ay jula di tuxu talu leen a toog fu ne ngeen jëm fa yéen waa Màkk Bani Xuraysi talu leen a toog arab yépp jula rek ngeen xam amul leen leneen ma wàcce ki bénéfice bi ëpp doole ci bénéfice yi ma wàcce ko ci seen biir yéen alayhi salaatu wasalaam falyabudu rabba haazal bayt ndax du ngeen jaam boroon néeg bi ñu fi samp allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf bokkul ci waxtaan yi damay leeral naar yi di def noonu fu ñu dem dañuy gas seen xayma ya ndax foofa désert bi dafa bari ngelaw amul ay garab dañ koy gas ba mu sori ñu samp bant yi bu mu dëgër ndax bu ñëwee ngelaw li di ko yóbbu ñu aj seeni xayma daal di installé kenn ku ne def ko muy marché bu ñu ko tegee ayu bis jàll feneen di wër rek ay jege ñëw foofee Seexuna Jazuli gasan yëfam ya kenn kiy gas xaymaam di gas ba daj yëf ya làmb ko daj ko génne ko muy téere boo xam ne dañ ko laxas perkaal laaj ko lañ ko mu ne man day wax dëgg yàlla man ab jula dong laa naa ko teg fii boo gisee ku ko soxla ma jox ko ñuy jaay lu mat 3 fan am ku jóge ab dëkk tukki woon di ñibbi dëkkub Seexuna Jazuli jaar fa di jënd sërica gis téere ba waa ji ne ko da nga cee xam dara mu ne ko déedéet dama dëkk koo xam ne lii rek ay dundam loo ko jox lu dul lii amu ci loolu soxla du lekk du naan mu ne ko boo demee yóbbaale ko kon man ko amu ci soxla mu ñëw jox ñëpp sërica ba xelam dem ci téere mu fab ko dem siyaari Seexuna Jazuli jox ko téere bi ne ko damaa tukki woon indaale la sërica damaa xam ne yow lii rek nga bëgg mu tudd yàlla taf ko ci fa hakaza dalaa'ilul xayraati tudde naa ko tegtalum ngëneel dalaa'ilul xayraat waaye foofu damay leeral rek maqaamum sëriñ bi salaatu ala nabi bu fa neewoon mën na faa ne ba abadan du yàqu kenn du ko la ndax téere bu ñu laxas laaj ko lañ ko gas ko suuf du yàq téere mbaa mu dem ba dox waaye mbind mu tooy mu fendeegul nga sànni ko cim ndox wax ni bu ca wenn araf bu ca waxul këyit gi bu tooy bu ca wenn araf faree duma dellu Tuubaa ak Njaaréem naa yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalaa'ilul xayraati fii nusuuli bu dellu see ci man te tooyul raaful ma xam ne nangu na bu ci wenn araf farul ma xam nangu bu faree jalul may dem ñu yaakaar ci man lu ma dul man ci ñoom ma toog fii nu toog buñ ma gisatul noppalu jërëjëf saakumullah ndeysaan waaw di bàng nag dex gi di dem ak a ñëw ba mu demee ba ni su doon ñëw ba tey ñëw na ba mu demee ba xelam tollu foofu bu doon ñëw ba tey ñëw na am gendarme malien boo xam ne ñoom ñooy garder dex gi fa téere ba teeri fa la bàyyi koo for téere bi wenn araf faru ci
laata muy ñëw ci sëriñ bi fendi na ndax ngelaw lu bari lee mel ni ko sëriñ bi bindool mu tàllal ko sëriñ bi la nga ko ñaari loxo sëriñ bi ne keroog laa yeggal suuf ab sàndarma te mbindum rasulullahi tax bi ma koy nangu ñaari loxo laa koy yegg suuf ni jaalibatul maraqib fi ajalin ka ajalin riyax xadin saraftu lil muraadi xaayila maa safa in bàyyitan aw xaala in aaya ba inna allahu malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ndeysaan damay bañ saaraan te ñuy war a wax bari taman tàmbaleeguma sax nag wax dëgg yàlla ndax sama diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaam man maa ko xam man la ko yàlla defal ba ma tollagul ni yéen ba ma toll ni gën loolu dama koy wax rek ngir soññi leen jublu ma ci leneen man sama diggante yonent bi yoonu kenn nekku ci sëriñ bi rek laa fi doxale ba ma tollagul ni yéen fukki at ak juróom ma noppi ci téere bi di nam nabi ci salaatu ala nabi ci luñ ma xiir xaw ma ci dara li say Sàmba Jaara Mbay di wax léwoon na ma ak moom ci cofeel daan ko mébét ba may xaleel mu daal di may fab yóbbu teel kii ma gisee la mat a xam loolu mbirum sama borom la xaas la fukki at ak juróom ma bàyyi ko ci njàngum alxuraan di jàng majaalis jërëjëf yàlla nañ ko ful jërëjëf di jàng majaalis ma ne dama ko wax ngir soññi leen ndax fii ngeen toll lu leen da leen a soxla te bu ngeen juumee rek jox seen bopp lu ko jaru ko waliyaasu billaah ndax man fu ne dem naa fa gis naa lu ne am naa lu ne dama sànni lépp ngir yàlla ak sëriñ bi buddi koo fa ma nekkan ñëw ñibbisil sëriñ Tuubaa te ci lii ngeen di yëngu ci laa yëngu xëy na yéen sax yi am ngeen jot man defatuma dara sëriñ bi rek diiwaan yi nii la ñuy dajaloo ñu dem ñeneen ñëw ca sama kër dara indiwul fa loolu waxtaanee leen ci sëriñ bi mbaa yonent bi mbaa leneen du xam-xam bu bari wax naa leen ni bal innahu nuurun maa diraay noonu la ma sa borom defal màggal ga ma njëkk a gis Seexuna Saalix booba am nga ma ñaar fukki at ak juróom benn fukki at ak juróom ñett kër gi booba këram gii mu dëkk booba melut nii de ndeke yàlla am na lum nar ma ñëw wax ko mag mu ne ma toogeel ne ca mbaar mais léegi daay rab Kawlax bi ñëw di ko siyaar si nga ànd ak ñoom duñ nangu gone dem ndekete gone ci nit ñi yàlla am na mag ñoo xam ci biir gone yi lañ ne sama mahabba booba boo tuddee Moustapha ma jooy te xaw ma lu ko waral xaw ma ci moom dara booba yàlla xam na ko xaw ma ci moom dara sama kër gii rek nii may xej bi jaaw damay toog di yuuxu ba nit ñi daw ni lunu sama soxnaa leen di wax daa nooti de su may jàng xasee ba yegg ci yenn salaatu yeeg yenn bayit yi ndax feneen la ma yóbbu te maa gën a néew nag ci murit yi bu leen defee damaa damo gaañaa ngi ci biir gaañ yi dama bëgg loo xam leen am rek laa ci jublu ma gis Sëriñ Saaliw siyaar ko ci sama xel booba jàng na alxuraan maa ngi jàng xam-xam ma ne kii ci sama xel ma ne kii xanaa yonent yu jëkk yi fi nekkoon ay Yaquba ay Noohin xanaa ci la bokk ndax booba melaw Sëñ Saaliw soo ko xoolee loolu rek te jàng yooyu rek ngay ndax ni mu mel sama borom togg ko ba mu ñor te foofu la jaar bëgg loolu yonent bi alayhi salaatu salaam nëbbu mbiram yemale lépp ci sëriñ bi ku ma am foofu la lay sóob bu la nangulee tawhid ak mahabbatu rasul doo xam boo ci ëppale doo xam bu ci ëpp moroom ma yàlla noonu sëriñ bi nangul ndax alala ma moom la ko yàlla jaay mu jënd ko ba mu jar du waxi daanukat damay leeral te jàll koor ga ca des koor ga ca topp boobu maa ngi tarbiyawu jaali bëtu waaye koor gu ne dama koy woye falal ngir attan ko ndax gone laa te damay xiif su ma dogee laay soog a jàng sax li ma man dëgg li ma bëgg a jàng su ma dogee ci jataay ba jullit ak timis damay jàng ñaari isib bi alquran jàng benn jaali bëtu soog a dem noppalu ba mu xaw a kii ma soog a jóg naa fi de awma ñaar fukki at laa la wax yàlla mi ngi may dégg dama leen a bëgg a soññiwaat ñi defe ni teel na ci ñoom bu ngeen yéexee tuuti mu tàdde ci yéen yàlla du teel sëriñ bi muy bëñ ni Masaalikul Jinaan fukki at ak juróom la am sindi di 14 ans la ko bind loolu taxu ñoo jóg damay bëgg yéen fii ngeen toll ngeen xam li ngeen am yàlla na ngeen ko xam ñaari isib alxuraan benn jaalibatu su weer wi dee ma am kaamil am fanweeri jaalibatu
te dinaa ko attan ndax booba damay war bu ngoonee ma lot waaye bëgg gi ñu sol ci sama xol jaral na ma ndax ni ngeen mel rek ak bëgg yàllaa koy defal nit xaas nit dina yëngu sax ci daal day yëngoondoo rek tollu ko fenn waaye loo yëg ba mu wóor la ni bu doon tawat nga faji ko loolu xaas la ju yàllay defal doomu aadama fukki fan yu mujj ya itlaaxu mina naar yont bi nii mooy boyal ci sawara fukki fan yu mujj ya bi rombee ñaar fukki fan ci koor gi ma def na ma daa def sëlmal timis jàng ñaari asiba alxuraan jàng jaalibatu fi may paree jaalibatu xawuta yegg ma ni gammay ci der bi ñu tëdd ñu fëgg ma ni ma jógal nit ñaa ngi tëdd de naafilewu ma de ma dem daanu ci lal bi sama borom ak mbiram lu ko soob fa mu daa jaaree gaa yu baax yi jërëjëf ñu ko ful jërëjëf ñu yóbbu ma ci pay boo xam ne xaw ma fu mu doon waaye boobu li may salaatu li ma ciy def bokkut ak sa xase gi may jàng te li may def xaw ma lu ma ci xiir sa comme dañ nit day judd rek rab topp ko di ko sayloo di ko xaañloo nit ñi di ko sumee ay yéreem am du am su comme raba ko man su soobee yàlla du jàpp ku ko neex ci biir booba sax maa ngi jàng gës bi waaye mokkaluma ko ndax booba sama bëgg gépp ci jaalibatu la waaye ci pays bi ma yóbbu suuf si da ngay wax ni fépp wu ne projecteur la ndax barab bi leer gu mu leer nooy gu suuf si nooy xaw ma fu mu doon ci fukki fan yi mujj koor gi laa aw ma ñaar fukki at damay wax ni cër jombul kenn mag mi dafa wax ni ku naan damay néeg ba màgg baax su magoon ñëppit moo fi yées ndokk yéen bi ngeen doonee ay ndaw soobu ci lii ngeen soobu ma yëkkati jees bu ci biir ci biir gént gi te mokkalu ma ko woon booba ma koy yëkkati nu ma neexee bi xasi gi dégg yi daanu ma geesu seen suñ mag bi muy ñëw salaatu ala moom ko may de ak soobaree yàlla ak nam na bi ci lu baax te bañ a tay gént rek na nag dama lay net li gént bu loolu leneen du ma ko sañ a wax muy ñëw ba jub ma kaal laqat ci ko genn wat gi daanu fi soo ma gis xar kanam ba mu ñëwee daa jaar ci sama tur Muhammadan ñëw nga ma ne ko waaw mu ngëpp sama loxo ni ñu ma ngëbee gone ni ma ñëwul ñu dem ma wala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di waaxu ma taw ñu yëg wenn tund wàcc ma seen xayma bi wallahi al asim yàlla nga may dégg ak tisbaar ji ma sël ma dem lii jublu ma ci lu dul ngeen xam li ngeen am te soññ ko te xam ne lu baax li tey li fi gën a am du fi jeex ku làmbu dajul na nga làmbe la yëf yaa nga fan ko tegat ñu dugg ci xayma bi ma daane waaw kon ma dugg ci xayma bi mu won ma rasulillahi mu yor jëmmi Sëriñ Saaliwu ci gént gi mu tëdd ci njoowaan gi su fekkul màggal googee gisuma woon Sëriñ Saaliwu su ma gisee tey lii ma xam ndeke loolu la ci yàlla jublu sëriñ bi wër njoowaan gi tollook noppam mel ni ko koy bëkk néegu yóog ba tollook nopp bi joxoñ ma ni ko kii mooy Mouhamadan Ngom doomi Maña Ngom ak astufaal jaat sama tur ni ko ku bëgg yont bi la ku la bëgg la mu ree ba ma gis bëñ yi mu ni ma ñëwal fii mu ñaanal la ma wëri mu toog mu ni ma waxal li nga bëgg fii lu fi ay am kii moo la ko faggul muy wax ak man ay olof ma tëë wax di jooy mu waxal ma la mu wax sëriñ bi tànnal ma la mu wax mu ñaan ni tëf bi mu ne tëf lor wi daa mel ni xeer woo doot sama digg bopp lor wi fii la dal bi ma fii lu fi waaye am kii mu la ko faggul mooy faggukat bi lor wi daa mel ni xeer dal ci sama digg bopp à l'âge de 20 ans 21 fii ñaar fukki at ak benn fii doon bejaaw bu weex ci digg bi di màgg ànd ak at yi ba nii ma weexee amatuma lu ñuul aqulaay taala ak leneen fii lañu mën a junj ci yem ak ñi nga xam ni li leen salaatu ala nabi defal sañu ñu ko wax ci mbooloo li ma ci jublu mooy soññee ak xam ni lu baax loo ko jënde lu dul lu baax jar na ko te yàlla
am ci moom tuuti di ko jënde leneen say wax sax jër te wax ndax li ngay wut ci adduna mënoo koo ñàkk mi ngi ci yàlla da nga koo xamul seytaane moo la nax ak adduna sëriñ bi dafa wax ni malakani dunya wa uxra samadu mënoon naa indi allahu mbaa rahmaan mbaa rahim samadu mooy ki yilif lépp sañ a def te kenn du ne tax nga def ko moo tax mu indi foofu samadu malakani dunya wa uxra samadu waaye maa indoo lixtaarahu muhammadu ma peese adduna rasulaay fël génn njariñ yëpp mu ne ci moom peese àlaxira njariñ yëpp daje ci Moustapha ma sa bàyyi adduna àlaxira téye Moustapha ndekete la ma ngëb ca la lépp ne moo tax talabtu rasulillahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yu xayyi bi rasulullah jiitu na ma ci yàlla fàggul ma lu ma warul mën a ñàkk àdduna ak àlaxira ci lu ma xalaatoon mu fàggul ma lu kawe sama njortu ca yooyu bàyyil ma ko fa ba ma ñëwee fa laa ko fekk talabtu rasulillahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yu xayyi bi bu doon dem ba fajar du jeex sama yéene dafa rëy ci yéen maa ngi leen di ñaanal dara bañ leen a kar sirru salaatu ala nabi ak mahabbatu rasul fees ci seen xol yi ba li leen waay wanate ngeen xeeb ko te nag loolu mu ëpp doole lépp ku dem ba yegg ca xam ne bu ñu la doon may adduna ak li ci biir walaay nga tànn féete Moustapha te bàyyi ko te bu ñu nee Moustapha sëriñ bee tax nuy wax moom la ñu gis moo nu ko won moo yegg ci moom jëli nu ñu yegg ci ñoom man faatuhu muhammadul makkiyu min mudarin wa faatuhu ahmadul makkiyu mahbub waliyu la shérif la arif billaahi la ki ko wax nee na ku rasulaay raw nga seetaan ba sëñ Tuubaa raw la perte nga ku yor rasulaay amee loolu bor rek boo gisee sëñ Tuubaa dina la fay muy adduna muy alaxira wasalaatu wasalaam ala rasulillah maa ngi tuub ci wax ju bari ji ah Baye Mahmadan yow day jataay bi soppi nga ko de jërëjëf sant nañ bu baax a baax a baax ndax daa mel ne xam naa kàddu yi fi mu daanoo daa mel ne dëgg moo mel noonu dëgg bu bàyyeekoo ci aw làmmiñ ci ab xol rek la jëm te xol moom bu tàmbalee duy rek dana feeñ ci jëmm kon ñu ngi lay ñaanal sunu borom yokku leen dimbal ci barkeb sëriñ bi mu mel ne waxtaanu ñun ñëpp teewlu nañ ko kon mën nañ cee soññu ko bu baax a baax ci suñu diggante ak salaatu ala nabi waaye suñu diggante ak sëriñ bi itam ndax aaya bi mu doon wax léegi muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Cheikh Mouhamadou Fadal daa am nu ko daan firee dafa wax ne suñu borom ba mu ne xëy leen ca tool njool makka Cheikh Mouhamadou Fadal nee na ku xëy da nga fekk yàlla ki malaayikaam ci biir tool ba ñu tàmbalee bay kon dafa mel ne dafa woom dafa sakkan salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna nabiyana rasul ahmada xadamahu ma la yazal samada inna nabiyana rasul ahmada